delluwaat ñaanal leen jàmm yéen ci Guyaar TV tey la talaata fukki fan ci weeru décembre 2024 ñëw ci xibaar yi dañ koy door rek ki nga xamante mooy Bassirou Diop di garde corps bu Barthélémy Dias moom nag gannaaw bi nga xam def nañ autopsie moom nag jébbal nañ ko boromam ci armeel Yoff ya nga xamante ne si ki nga xamante ne si mooy patron di Barthélémy Dias moom la mu wax nag mooy du mort naturel man nee na waa BIP ñoom ñoo ko méttatal ba mu faatu. waaw ki nga xam mooy Barthélémy Dias nag démb doon def conférence de presse di xam ne ginnaaw nangu nañ poste député mooy maire bi lañ bëgg a jël dañ ko bëgg a tëj kaso ba pare jël maire bi mais nag loolu nag du ko nangu mi ngi leen di xaar. Bassirou Diop moom mu ne Bassirou Diop ginnaaw ba nga xamante ne si waa BIP jàpp nañ ko yóbbu fële ca kaso bu Ndar mu jóge ci la amee benn feebar ay néewi ci leex bi ginnaaw bi bañ ko yóbbee hôpital ak bañ faj ko pare ci lañ ko delloowaat nga xam ne tamit dafa am problème nooyi mujj gi nag ci lañ ko delloowaat fële ca hôpital ba ni muy génnee àdduna Barthélémy Dias nag moom nee na du mort naturel te ñii di waa BIP ñoom ñoo ko faat ki xam ne mooy Barthélémy Dias nag moom doon na def benn conférence de presse dem di xam ne ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias moom mënatut a jiite maire bu Dakar ndax mënatut a continuer di jiite maire bu Dakar ndax nee na lu ko waral mooy kii di Barthélémy Dias moom koo xam ne yow Dakar dafa nekk ci ay bureau yow benn bureau nga ci gagné kon yow nekkutoo borom Dakar te sax dañ ko condamné crime définitivement Barthélémy Dias nag ne ko condamné wu ma kenn condamné wu ma lii di crime. nga xamante ni Barthélémy Dias moom taxaw na ne gars yi dañoo bëgg a jël maire bi waaye nag loolu mi ngi leen di xaar nga jëmbatul nag moom mi ngi koy wax naan ko ki nga xamante ne si mooy Sonko ak Diomaye génne leen ci mbir mi ndax ñooñu moom seen yoon nekku ci nga xam ne moom Barthélémy moom chargé na Sonko di wax ne daal da ko bëgg a faagaagal tëj ko kaso nangu maire bi. maire bu Dakar boobu sax kii di Abdou Khadir Ndir moom nag jël na benn këyit jébal ko kii di préfet pour Barthélémy Dias jóge ci maire bu Ndakaaru ngeen jëmbatul moom it dellu si na di wax ne ay bisi néew rek maire bu Dakar génn ci loxoy Barthélémy Dias ki xam ne lii mooy ngeen jëmbatul ci conférence de presse mu doon amal démb. li métti mooy li ñuy def kii di Anta Babacar Ngom immeuble R+5 boo xamante ne si 8 milliards moom lay jar ñu jaayee ko 80 waa ñu tayle ko 85 millions ñu def lii nag ay dealers yoo xamante ne si ràññee nañ ci directeur Ora Banque Anta Babacar Ngom nee na bi mu ko yéegee asamaan si daa wàcc ci kawam mu doon lu doy waar immeuble buy jar 8 milliards ñu tayle ko ci 85 millions te directeur bu Ora Banque ma nga ci biir dil ba metti bu am ca boori Koungheul ay élèves ñoo nekkoon ci biir oto ak seeni professeur oto bi nag ginnaaw bi mu defee accident nag élèves yi bari jëlee ci ay gaañu am na benn élève bu ci mujjee ñàkk bakkanam nag waaye nag nee nañ chauffeur bi li mu doon daw nag moo bari lool élève boobu nag ginnaaw buñ ko yóbbu hôpital nag ci la mujjee ñàkk bakkanam ñii di délégation bu Dangote ma cimenterie bi di Dangote demoon nañ fële ci Touba joxe seen contribution ci jumaa ji nga xamante ne si mu taxaw woote na ko pour yeesalaat ko ñoom nag lii du lu bees yàgg dañ koo def maanaam ci atum 2022 andi woon na seen i contribution ci université bu Touba ñoom nag bi ñu demee ci Touba kii di xalifa général des mourides rafetlu na ñëw gi nga xam ne ñëw nañ ko fa nga xamante ne si ñoom yàgg nañ di participer ci liggéey yi amal ca Touba. jeexle nag ki nga xam ne mooy Siteu bi mu defee appel jaare ko ci kii di Maxi Bargane di manager am moom nag Siteu ginnaaw bi defee appel nag waa CNG dëggalaat nañ ndamalu Modou Lo waaw dëggalaat nañ ndamalu Modou Lo wane na dem victoire bi daal moom Modou Lo moom moo ko moom kii di Maxi Bargane nag di kiyam nee na day dem ca tribunal ba. Ligue des champions nag ñu ngi koy amal jamono ji nag kii di Atalanta mi affronté ak Real Madrid mu doon 6e tournée xam naa dañ ko yaatal bu ci kanamee incha allahu taala di leen ñaan ngeen abonné te partage yéen ñu Guyaar TV dinañ ñu ci yeneen xibaar yu gën a yaatu.